bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal te dox ci suñuy diggante ak suñuy moroomi jàmm ba lii muy wax ne bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoo ko déggaloon seenum xel day dal ndax la ñuy dégg mooy udxuluha bi salaamin aminin dugg leen aljanna te ànd ak jàmm aljanna doy na sëkk jàmm waaye bu ca booleewaat jàmm ajjana ju yéeme lay doon ju am kaaraange waaye daf na nag loolu day fekk wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilina la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bi muxrajin yàlla na nu ko yàlla defal bala noo ñëw ci tomb bi ñuy fàttalante dañuy yëkkati kàddu njaal di ko jëmale ci mbooleem suñu mbokki Afrique yépp ci suñu doom yi ñu ñàkk rawati nag ñi nga xam ne ci biir ndox mi lañu des yàlla na leen yàlla yërëm yàlla rekk xam seenub lim ni mu xamee lim yi ci des laqad ahsaahum wa addahum adda yàlla na leen dugal ci yërmandeem ñoom ñëpp te defal nu nun ñii di seeni bokk xolub muñ suñu boroom mi nga wax ci alxuraan ne bu ëllëgee ñi nga xam ne wooteb sallallahu alayhi wa sallam agsi woon na ci ñoom ñu taxaw ne ku ne ñëw wax ñu taxaw ne ba faatu dikk bu ñu faatoo bu leen yàlla di àtte ëllëg da leen di wax waaw fu ngeen nekkoon ba bokk leen ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yaatu woon na lool de ñoom ñu ne fañ nekkoon dañ leen fa xataloon minorité lañ fa woon yàlla na xanaa foofa rek moo fa nekkoon ci suuf si alam takun ardullahi wasi'atan fa tuhajiru fiha fépp foo xam ne mënu faa defee la nga fa bëgg a def tam neex yàlla demal feneen yàlla jeexalul suuf yàlla leen yàlla yaram ndax ku xam faatoo cib laal rek nam mel waajtaay wax nga xam ne day am ñooñ dañuy mujj génn waxaale wuñ nag di naan ndox moo xam ne sañoo ko bañ a naan ndox may dugg ci yow waaye soxla woo ko ba yàlla dogal ca lam ca dogal lu metti la waaye suñu borom waxoon nag ñun ci alxuraan ñun jullit yi bu yàgg ne bu leen dara jaaxal ndax yàlla tudd na ci alxuraan kenn ku toog ci lalam dee fekk ko fa mu dee tudd na ci alxuraan mbooloo mu jëlandoo waaye nee na ñoom ñëpp ku ci daa am dig boo xam ne mënu koo weesu wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun maalum loolu mooy mbooloo mu àndandoo deewandoo xamoo ko ku jëkk dee da nga leen di wàññi rek naan nangam lañ waaye xamuñ kan moo jëkk dee te ñi jàngale miraas nee nañ bokk na ci mawaanixul irs ñu dee te xamuñ kan moo ci jëkk dee te war a doonante kon du lu yees wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun maalum mooy mbooloo moo xam dañoo faatoondoo yàlla noppi woon na ca bu yàgg fañ ko war a defee yàlla noppi na ca kenn mënu koo teggi waaye kenn ku nekk ci néegam faatu it mooy ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastaxiruun li kulli ajalin kitaab dogal bu nekk yàlla teg na ko ne loolu yow mën a xam ci suñ jamono bari na ci ñooñ bu ñu bëggee teel a xëy wala yokku li ñuy wax yokku ci diggu guddi mooy dañuy fab seen montar yóbbu ko ca waxtu wañ bëgg mu yee leen suñ ko defee laata ñuy tëdd du duñ ko laalaat
saa bu agsee ci waxtoo bu leen fekkee ñu nelaw ak ñu yeewu moo ca yam dana sone noonu dogal suñu borom mel li kulli ajalin kitab waaye nag moo waxoon ci alxuraan nit ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut lim na juróomi yëf yoo xam ne nee na moom dong moo ko xam kañ la bis pénc kañ lay taw jigéen ji lim ëmb góor la am jigéen diw lan lay am bu ëllëgee ci bénéfice rawati nag fan lay deewee wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut kenn xamut fu muy deewee da nga gis fii ci réew mi ñoo xam ne mën nañ tuuti seen bopp yàlla leen ko may bu ñu wéradee seenum xel du nekk fenn fu dul génn réew am na ñoo xam ne bu ñuy àgg di faatu mënuñ ko daw daa jot dig ba agsi kenn xamul lu leen di yóbbu te day gaaw lool ñu yóbbaale lu bari waaye lu bari la dafa am njariñ dig ba rek la ñuy jëli waaye am na ñoo xam ne dañ fay dem ba tane bañ na leen mën ngeen a ñibbi ndekete foofu du seen suuf suñu war a faatoo waaye bu ñu agsi ci réew mi ba nuyoonteeg ña ñuy nuyoonteel ñépp ba ñëpp gis leen ñu gis leen dig ba agsi ñu faatu am na lu ñu fa doon wuti fepp yañ fa doon lekk ka naan lañ mënutoon a ñàkk lekk yàlla defal mujj gu rafet waaye tënk na ko lépp ci alquran ne wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukme yàlla bu xasee ba àtte amut recours lu ab laykat ay munta layoo ak yàlla ndax layoo bi moom fii rek lay yem tooñ ko duma ko fii rek la am waaye lépp mi ngi jàkkaarloog moom suñu boroom dara du ko rëcc ñii àtteeg ñi leen di àtte ñépp neewoon na kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kenn ku ci nekk par kenn mbooloo moomu di faatoondoo it kenn ku ci nekk akuk faatoom dara ump ci suñu borom yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen moo tax suñu borom ne ndax jotut xol yi dekkiwaat fàttalikuwaat suñu borom ak yi ànd ak fàttaliku suñu borom rik buñ dem ba àgg ca fa gaay a àggoon dund gi neex lépp na gàññ xol yi gën di woos ba yàgg mu wow koŋ xol boobu nag mooy xol boo xam ne waar mënu caa duggati lu neex rek lay jël alam ya ni xanaa jotut lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq la daloon gaa yi jëkk yi ba mu leen dal taala alayhim al amad dund nañ ay at di dund amul ordonnance dund gu yàgg goo xam ne dara jotu ko li mu bëgg ni ngi koy am lépp ba yàgg mu fàtte nga dañ ko mayoon rikk bokk yi boobu ñu dal moo tax suñu borom ne kuñ fàttali mu të bàyyi leen ko rek muy lekk xanaan ak a bànneexu rek lu mu jot ne leneen bis dana ñëw mu xam ne yàlla rek mooy dëgg zarhum yaakulu wa yatamatta'u wa yalhihim al amadu fa sawfa ya'lamun yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa laaj benn bis di xutba ba yàgg mu wax ne waaw yéen ñii ku ci bëgg a dem aljanna jataay ba mel ne day riir ñëpp ne ñun ñëpp mu ne am na yoon bu gàtt woo xam ne ku ko jaar te wàcc ko léegi mu dem aljanna ñu ne teg mu ne da ngeen di fexe bay gàttal seeni mébét maanaam li ngeen di am na leen di doy bu mu leen tee wuti nag waaye wut na ngeen cay rafet ñaareel ba mooy na ngeen saxal seen dig bisub faatu ci seen kanam saa su ne ngeen defee ne suba lay doon su dee guddi la su dee bëccëg ngeen defee ne balaa ngoon la ñetteel ba mooy ngeen ëmbal yàlla kersa seen diggante ak moom ñu ne ko ah kersa ñu defoon na ay bët la wala ay gët mu ne waxiwuma foofu kersa suñu diggante ak suñu borom mooy bopp bi nga xam ne nit da koo yor luy dund yor ko lépp nekk ca na nga fexe ba ya nekk ca bopp ba moom nga sàmmoonteeg moom saa su ne nga di ko wax ne ko yàlla la moom moo mën a dénk muy sa nopp yi nga fexe ba loo ciy dégg nay doon lu baax say gët dee ci xool lu baax lu rafet saw làmmiñ dee ci génne lu baax tamit loo xam te bañ a doon tëll ma rajax rek dégg tëll rek ñu ne dee na de
dégg gone gu daanu ne tàyyi mu ne dee na loolu bokk yi wax lu du dëgg la ku dee du jooy xale bu ne teel bañ na dee na li tuuti nga dégg muy jooy ñu ne dem leen jël ko nax leen ko wax na foofu lu dul dëgg mooy nekk téye olaam ba ñam da ngay dem ba àgg xool su fekkee daa aaja nax rek wala moccal ko bopp bu rëcc wala dënn bu rëcc ñu yam ca waaye tégg teel na dee na ñu dem fekk xale bay dund di caddi di jooy loolu ay fen la moo tax làmmeñ lu mat a wattandiku la waaye biir ak li aju ci biir lépp bu ñu tuddee biir mooy tàmbalee ci biir bi jëm suuf lépp biir bi lu tax mu tudd ko mooy ci la nit di def lu muy lekk ak a naan ñu yaakaar muy dund foofa it la nga fay def na seet wécc waaye bul def loo romb rocci ko rek bëgg koo dundale sa biir moo xam muy luñ la jox ba noppi wala loo xam ne da ngaa yaakaar ñu jox la ko bala ngaa wax neel teg booy lekk na nga xam li ngay lekk lu mu doon ak li ngay jëfandikoo lan la lekk nag lañ tudd rek waaye mboolem li ñuy jariñoo rek liy dugg ci biir lekk ba ca topp mooy nee na di fàttaliku dee saa su nekk saa boo déggee diw dee na rek nga def yaa cay topp te it rawatina nag ku dee fi muy mujj léeg-léeg ñu gas ci armée yi gis ay yaxi kese wala kawaru kese ana jëmm ja nag ku ne tuumaal boppam ne man mi fii lay mujj su boobaa dana tax dénkaane bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi ko xel lool di fexe bay dégg ci ay noppam lu baax rek di fexe bay xool lu baax di fexe bay wax moo ci raw nag lu baax rek nee na nag ku bëgg alaaxira dara mu néew mu bari na fi bàyyil adduna waa adduna ñi ko soxla kese na bàyyi adduna ñi soxla adduna kese moom te dëgmal alaaxira daan ne ku ko def nag na ko wóor ne doxale na digganteem ak suñu borom kersa ndax la muy moytu mën na faa nekk moom kese moo tax Sayyidina Ali bi mu koy leeral dane kon kat na ngeen xam ne luñ la dig luñ la jox ba noppi nga jàpp ca nga yor ko ba noppi ñu digaat la teg ca nga bëgg caa jot xanaa xamu leen day fàttali nit àllaaxira ala wa inna al amara yunsi al axirata am na keneen ko wax ne Daawud at-Taa'i nee na képp koo xam ne lu mu teg loxo seetatu ko la muy yóotu la am soxla la muy def lépp ab safan mën na ca gën a bari ndax du xool fa muy teg tànkam jot ci rek lay xalaat man taala amaluhu saa amalu kon boobu waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne alquran a nga noonu alquran nag su waxee ay waxam mooy dëgg saa su nekk day atte waa jamono saa su ne mën na leen a atte bokk yi gis nañu ba tey lu ñu tuddee lu wóor te dara wóoru ca fekk yàlla noppi na ca moom bokk yi su fekkee lu wóor mooy fooy dem nga xam fan la am loo fa demee mu mën faa dem nga amul yóbbal bu fekkoon ne loolu rek mooy lu wóor kon lu wóor amut ñaata ñooy jóg tënku ci sartu yooyu lépp mat ñu des ci diggante bi bu loolu soree xanaa dana gënt wóor moom bañ a dem fenn nit ki ubbi këram tëj buntu kër ga dugg ci bëti tabax bi ubbi buntu tabax ba ubbi buntu néegam dugg ci biir tëj buntu néeg yële bu lalam tëdd ci kaw lal ba sàng xanaa kooku war naa mën a mucc am na fii fi Tuubaa koo xam ne ñi jëkk a jàngale ci jumaa ji ci la bokk Daarul Maarif al Islaamiyya bi ci jumaa ji ba muy soog a ubbi sëñ Abdourahman bu ñu koy wax sëñ Daam nii ma wax la def këram mi ngi woon ci wetu jumaa ji ab oto jógee fële ñaaj seng ba jàll daane permis ci kawam nit ñi ne ginnaaw suñu daama nga fa woon day mënta jóg nit ñee ko wax lii xew lu mu doon daa jóg rek ne lu mu doon ñu ne ko oto de moo nekk nii ci sa pegg kon wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh yàlla rek moo mën a aar mu tax suñ bind ximal xafidil maanii
yughni an il madafi li kulli abdin xaasi yatlubu xayral kon fenn fu wóor amul yàlla rek moo wóor kii jóg nag na xam li ko tax a jóg rek kii jóg ak fu mën a jëm su fekkee lu baax ko tax a jóg day dugg ci baatub wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala allah wa kana lahu gafuran rahima ñi faatu ci seen i néeg ne ci lu wóor taxu leen a faam ak yéene yi mën a am ci dugg ci seen biir néeg kon nañuy rafetal njort yi tey yéenante jàmm te xam ne nit ki suy dund nit ñi mën nañ koo àtte ci yaa def nangam bu ko bañee ñu ne ko fekke woon mu ne moo ko diw ne moo ko fekke woon bañ saxal ne moo ko def wala mu ñëwal boppam ne moo def nangam waaye nag nit ki su laqoo suñuy gët faatu na nañ ko bàyyeeg yàlla rek te ñaan ko yéen ma ne suñu borom li may tëje mooy di massaw it ñi nga xam ne ay kawaris yàlla ñëwate ko dogalam jaarale ko fa ak fu mu mën a jaar xañ leen benn bis lañ amoon lépp am na fan yi ci ay ja mooy marché am na ci ay tool yu ne gàññ am ci ay kër yum yóbbale waaye ñoo ñépp lañ xam ne nit ki lu mu amoon moom lay ñàkk nit lu mu amoon rek lay ñàkk te bu dee fu sa war a jaar jàll xelum nit war naa mën a dal ndax ñi xam àll bi xam nañ ne fu ak daay jaar daaw bu tawee mooy gën a dëgërum ñax mooy gën a sëqum ñax yàlla na ko yàlla doxale noona te moo leen xolu muñ te ñu gën a góorgóorlu tey moytu lu bari ci wutiin yi rek yàlla na yàlla defal xolu muñ di ànd ak ñoom ñëpp ñi seeni bokk te suñu bokk la ñun ñëpp doomi Afrique lañ ak fi ñu mën a dëkk ci Afrique rek suñu bokk lañu ndax bu ñuy lim duñ ñu xàmmee kon fa africain mën a nekk rek ci la bokk waaye bari na ci yëngu bopp nit da ko yëngu ba faatu fekk ko ca te fekk ko jom moo ko ca dugal ak am lu muy bañ am na ku ñëwoon ci Sëñ Fallilu Mbakke ne ko fi ne nii moom su faatu woon yërul kenn bor mu ne ko yaa ñàkk jom yow su àdduna sépp meloon na yow suuf si ràbb su boobaa kuy leb fu ñuy jëm ndax yow amoo looy leb lekkoon demal kañ ñi ji jëfandikoo ayo suñu borom bi muy wax ne huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha booy bëgg dara lu mën a doon yaag ñëpp a yam di bëgg loo bëgg yoroo ko demal jéem a wuti liggéey soo liggéeyee amoo ko demal lebi waaye bul ñaane famshu fi manakibiha boo fanaanoogu dara del xëy rek topp mbedd yi mbooloo moroom nga nuyoo fa maslaa fa jàll mën na am nga fekk fa kooku yàlla da koy xëy ki dimbale nit rek mu dimbale la wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur te ngeen di rafetal aw wutiin xam ne ëllëg si biir nushur day am maanaam yàlla day dajale ñëpp di leen laaj kenn ku ci nekk lam amoon fu mu ko jële ak lu mu ca jot a def yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yàlla dana laaj ay yëf nit rawati nag ñi nga xam ne alal rek lañ gis jaral na leen lu nekk nee na dana ko ci laaj ay laaj waaye bokk na ca foo ko jële ak loo ca jot a def laaj bi ko suñu borom di laaj nag tekki wut da dul xam bokk yi lami yu alxuraan di waxe tënk nañ ci ne laaj am na ay xeet am na laaj boo xam ne ki koy laaj moo ko gën a xam ki mu koy laaj wa ma tilka bi yaminika ya Muusa boo ko yàlla di wax Seydina Muusa tekki wut ne yàlla da xamul ne Muusa aw yat la yore waaye ci dégg suñu borom Muusa dégg suñu borom alayhi salaam ne hiya asaaya bu ne ko aw yat kese la du ko jox cër ba hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra sama loxo ne aw yat laa ci yow woo xam ne moo may dimbale bu may dox ndax fi ma toll moo ko waral ñaareel ba it ci laay
gësamale sama jur gi xobi garab yi ñu di ci lekk maanaam gortal waaye am naa ci yeneen yitte it yoo xam ne yaa ma ko gën a xam qaala alqiha ya Muusa fa alqaha fa ida hiya xayitun tasa kon yàlla xamoon na lépp li ci nekk ba xam ci loo xam ne Seydina Muusa xamu ko woon xam na ne bu ko sànnee mën na ko def jaan innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun kon mooy laaj bi nga xam ne ki koy laaj moo ko gën a xam ña ngi koy laaj am na laaj boo xam ne itam ki koy laaj daa bëgg a xam daal ana yoon dëkk sàngam bañ a réer waaye am na laaj yoo xam ne it ki koy laaj daa bëgg a wax loo waa ji lu dul dëgg da ko bëgg wax lu dul dëgg naa ko dëkk bi ñaata garab yi guy moo fa nekk ñaata dimba fa nekk ñaata daqaare fa nekk loolu du laaju bëgg weddi ay waxam waaye am na laaj yoo xam ne ñaawalaate la bari nay xeet waaye suñu boroom moom buy laaj la muy laaj jaam bi ëllëg tekkiwu ne da ko xamul atte moo laaj loola